الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الرؤوف الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki Shabiba TV fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyoo bi ñu yàlla boole mu di jàmm ju lënkaloog mucc ak barke yàlla nañu ko yàlla boole defal. di amaat mbégte lool di dajawaat ak yéen ci daara ji. ñu waroon a dugg tey ci buntu tiim comme niñ leen ko waxee woon ci àllarba bi passé. jàng nañu njàpp ak lu ci aju, jàng nañu cangaayal farata ak li ci aju. ñu war a ñëw ci tiim ndax ki am ngàntal njàpp am ngàntal sangu cangaayal farata da ngay tiim pour wane ni rek lay amul, même boo amul ndox takku sobe sax tiim mën na laa laabal, kon kenn amatul lay. tiim nag li borom téere bi di la njëkk a jàngal mooy tiim kan la war, maanaam kan la ñu may mu tiim. ndax du daf lay neex rek nga tiim, mais dafa am fooy tollu sharia may la nga tiim. moo tax mu ni faslun li aji tàqale wax a ngi nii ci tiim. mu ni wa yatayammamu dina tiim. ñu ni ko waaw kan, mu ni almusaafiru aji tukki. aji tukki boo xam ni dafay tukki fi xayri maasiyatin ci lu àndul ak mooy yàlla. maanaam ki nga xam ni dafay jóge dëkk di dem beneen dëkk, waaye bi muy jóg di dem ci dëkk woowu mooy yàlla tax koo jóg. maanaam demul ngir fecci wala yu demee noonu, dem soirée wala dem yu demee noonu. xam ngeen li ma bëgg a wax, lépp loo xam ni lu xaraam la yàlla tere la ko, ngay jóge ci dëkk di dem ci beneen dëkk di ko fa wuti, su boobaa yow moom kenn mayu la nga tiim. boo tiimee it yàlla du la nangul. mais su fekkee ni tukki farata moom ngay tukki, kooku la ñu wax ni may nañu ko bu amul ndox ci yoon wi. mën ngaa dem par exemple ci yoon wi waxtu julli jot, amuloo ndox moo mën a jàppee pour julli, mën nga tiim nga julli. tabaarakallah. moo tax ñu ni kon aji tukki moom ci tukki bu àndul ak mooy yàlla may nañ ko mu tiim. kooku mooy ki njëkk. mu ni wal maridu li faridatin aw naafilatin. mu ni ki feebar aussi, nga xam ni da nga feebar ba àttanoo ndox mi. ndox mi boo ko tàngalee, boo ko jëfandikoo mën naa yokk sa feebar. su boobaa da ngay bàyyi ndox mi nga daal di tiim, ndax feebar bee tax. subaa dan lay may nga tiim. feebar bi nag bari na so maadalitaali mën ngaa damm ci loxo, ñu tabax ko, mënuloo jëfandikoo sa loxo yi ci ndox mi, su boobaa mën ngaa tiim. walla nga feebar boo xam ni góom la, boo xam ni bu laalee ndox mën na la lor, nga tiim. kon ki feebar bi nga xam ni du mën a laal ndox mi, bu ko laalee mën na yokk feebar ba, kooku la ñu wax ni may nañ ko mu tiimal
julli farata wala naafila même bu dee naafila may nan la mu tiim moom ko feebar ki mu ni waaye tayam mu dana tiim aussi alxaadiru ki teew ba pare as-saxiixu wér teg ca lil farida maanaam may nañu ki nga xam ni moom tukkiwul xam nga dan la wax ne la may nan ki tukki mu tiim wax la ni may nan ki feebar mu tiim bi yoon it ñu ni la may nan ki teew tukkiwul ba pare wér teg ca may nañ ko mu tiim ngir julli farata li tax ñu may ko ida xaafa ndem dafa ragal xuruja waqtiha génn waxtu ba maanaam ki nga xam ni moom dafa ragal a génn waxtu bi amul ndox te bu toogee di xaar ndox waxtu bi mën na ko romb su boobaa dafay tiim mu julli gis nga kon ngir ragal waxtu bi romb ko moo tax ñu ni su boobaa na tiim mu julli bañ a faat waxtu bi kon nag faat waxtu diis na mu ni walaaya tayammamu nag deeful tiim mayuñu mu tiim kan alxaadiri ki teew as-saxiixi ba noppi mu wér li naafilatin ñeel naafila bu dee julli naafila la moom kooku mayuñu ko mu tiim mayuñu ko mu tiimalit julli jumaa su boobaa duñ ko may mu tiimal ko wala janaazatin du caageenu jullee néew aussi illaa lu dul boog ida taayyanat alayhi l janaazatu lu dul néew bi waxoon ni diw laa bëgg bu ma deewee mu jullee ma wasiya la ndénkaane la boo xam ni aji dem ki moo ko dénkaane woon ne bu ma génnee àdduna diw na ma jullee far yàlla diw moomu am ngàntal jàpp tiim rek la mën su boobaa sharia da koy may mu tiim donte imaam a nga fa ànd ak jàpp su boobaa imaam ba du ko jiite ñeneen ña duñ ko jiite moom moo koy julle même bu amul jàpp su boobaa dafay tiim mu jullee ko lu tax wasiya ba mooy dox ndénkaane la mooy dox kon wax nañ la kan la ñu may mu tiim wax nañu la itam kan la ñu mayul mu tiim kon bu la ci dab rek na nga xam ban la ca bu ko defee nga mën ko def mu ñëw ak ñun nag ci farata yi comme li ñu jàngee woon faraidul wudu muy faratay njàpp yi jàngoon faratay cangaay yi ñu ñëw ci faratay tiim mu ni wa faraidu tayammum naka faratay tiim ñu ni ko waaw mu ni an niyatu mooy yéene gis nga na mu ñëwee yoon ca njàpp la ñëw ko ca cangaay la noonu lay ñëwee ci tiim bi innamal a'malu bin niyyat kon an niyatu mooy yéene mooy premier farata bi ci topp mooy as-sa'idu tahir mooy pàkk bu laab maanaam place bu laab moo xam suuf la wala xeer la wala yu demee noonu dana la wax lan mooy pàkk waaye fa ngay tiimee na nekk lu laab loolu ci farata yi la bokk bi ko ñetteel mooy masxul wajhi mesa sa xar kanam ci farata yi la bokk wa masxul yadayni ilal ku'ayni mesa say ñaari loxo ba ci tikk jara yi gis nga bu ñu xoolee raxas sa loxo ba ci tikk jara yi ci njàpp sunna la waaye ci tiim farata la gis nga maanaam lii farata ci njàpp mooy sunna ci tiim moo tax mu ni la mesa sa loxo ba ci tikk jara yi mooy ci fii nii mooy tikk jara defe naa tubaab di ko wax kudd su ma juumul ndax dégguma tubaab lii nii farata la ci tiim waaye sunna la ci njàpp bi ci topp mooy darbatul ardi al ula dóor bu njëkk bi ngay dóor suuf dóor bu njëkk bi farata la
su fekkee xeer la aussi xeer bi nga jël di ko mesaawee sa loxo pour préparer tiim bi kooku farata la mooy dóor bu njëkk bi ci topp mooy alfawru gaaw tiim dafa war a gaaw tiim warul yéex dafay gaaw comme jàpp ba nin la ko waxee woon ci gaawaay bi wa duxulul waqti ak dugg ci waxtu bi maanaam doo tiim toog di xaar waxtu bi jot nga julli déedéet da ngay bàyyi ba waxtu julli dugg nga tiim daal di julli kon dugg tiim ci biir waxtu waaye doo tiim ci gannaaw waxtu watti saaluhu ak jokkoo bi solaati ci julli gi tiim bi bu paree rek da ngaa war a kàbbar maanaam tiim bi ak kàbbar bi dañuy jokkaloo boobu ñuy jokkaloo it farata la kon yii moom mooy farata yi juróom-ñett la ñu jàpp ko insha allahu taala di ko dégluwaat di ko seetaan di ko dégluwaat ba maîtriser parce que yii nii benn bu ci manqué tiim bi du baax kon ñu ñëw ci lim la doon wax sànq muy pàkk moo tax mu ne la was saidu naka pàkk nag huwa turaab mooy suuf su laab mën nañ caa tiim wa tuubu ak ban mën nañ caa tiim wal xajaru ak doj mooy xeer bu naturel xeer boo xam ni ci géej lay bàyyeekoo muy moom la ñuy wax xeeru géej kooku mën nañ caa tiim mooy xeer boo xam ni dafa naturel amul ciment amul dara xeer bu naturel la wasalju ak neige mooy dëkk woo xam ni dafay taw glace mën nañoo tiim ci kaw glace bi wal xadd-xaadu ak ban bu tooy mooy ban buy rëmbi mooy ban bu tooy mën nañ caa tiim wa naxwu dalik ak yu nduróog yooyu yii mu la wax yëpp mën nañ caa tiim mu ni nag wala yajuuzu du dagan ñu tiimee bil jissil matbuuxi ci laso bu ñu togg maanaam laso mooy li ñuy peinturer waaw laso boobu bu nekkee ci kaw xeer bi mënatoo cee tiim laso bi aussi bu demee ba wow mënoo caa tiim wal xasiiri ak basang kenn du ci tiim der kenn du ci tiim tapi kenn du ci tiim yooyu yëpp dafay bokk ci loolu kenn du ci tiim wal xasabi ak bant wala dénk wala yu demee noonu kenn du ci tiim wa naxwihi ak yu nduróog yii ma la wax yooyu yëpp kenn du ci tiim waaye nag waru xissa woyefal nañu yola meleef nañu lil maridi ñeel ki feebar fi xaitil xajari mu tiim ci làquk doj maanaam ki nga xam ne dafa feebar mënul jóg utali boppam suuf bu mu tiime wala mu utal boppam xeer wu mu tiime moom dong moo fa nekk may nañu ko mu tiim ci li ko jege bu dee miir bee ko jege donte miir ba peinture nañ ko na ca tiim parce que dafa am daruriya mooy dafa am ngàntal am lu mu tiime moo tax su boobaa dañ koy may mu tiim ci li ko gën a jege moo xam miir la moo xam ci lal wi nga xam ni ci la tëdd sax su boobaa dañ koy may mu tiim ci loola gis nga de moo tax su fekkee fi mu tëdd miir bi ban la maanaam tabax bi ban la su boobaa may nañ ko aussi mu tiim ci loolu waaye day fekk de in lam yajid amul day fekk booba amul koo xam ni mu naawilan dina ko mën a jottali la mu mën a tiimee moo xam suuf la wala xeer mais bu fekkee ni am na ku ko jege mu mën ko yónni mu indil ko suuf mu tiim ci wala mu indil ko xeer mu tiim ci su boobaa dafay yabal kooku mu indil ko mu mën caa tiim kon mbokk yi tiim nekkul ni da ngay ñëw rek tiim ca la neex nekkul ni it da ngay ñëw bëgg a tiim rek tiim déedéet tiim dafa am ay charte
yoo xam ni sharia da koo tëral wax nañ la kan la war wax nañ la ki nga xam ni waru ko ak ñi nga xam ni yolamal nañ leen pour ñu tiim ca la leen jege. léegi mu ñëw ci sunna yi wax na la farata yi am na ay sunna waxoon naa leen mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ni wa sunanuhu naka sunnay tiim nag tajdidu said mooy bee salaat pak mooy lan mooy dóor bu njëkk ba wax na la ne la farata la ñaareelu dóor bi ngay dóor sunna la waaw kay moom la lay wax nii nag mooy tajdidu said mooy bee salaat pàkk yi li yaday yi ñeel ñaari loxo yi loolu sunna la mooy deuxième dóor bi ci topp mooy masxu ma bayna al kuwayni wal mirfaqayni mesa diggante tikk jara bi mooy fii ba ci conc bi xam nga lii ci jàpp farata la gis nga de ci jàpp farata la mais ci tiim sunna la loxo ba ci tikk jara bi ci jàpp sunna la waaye ci tiim farata la macha allah bi ci topp mooy darbatul ardi wa tartiibu ak toftale maanaam nin la waxee farata yi nin ko toftalee booy tiim noonu nga koy toftalee tiim bi da ngay tàmbali ci farata yi di ñëw ci sunna yi danañ ci ñëw ci pratique bi insha allahu taala kon sunna yi bariwul ñeent yooyu la mu bëgg a ñëw ak ñun ci ngëneel yi maanaam tiim boo ko defee nii moo gën mu ni wa fadailuhu naka ngëneelu tiim ñu ni ko waaw mu ni at tasmiyatu mooy tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim kon gis nga liñ doon wax ci commencement ba njariñu bismillahi arrahmani arrahim kon jullit amul lu muy tàmbali lu dul daf ci ay jiital bismillahi arrahmani arrahim moo tax mu ni ngëneel yi bi ci jiitu mooy at tasmiyatu mooy wax bismillahi arrahmani arrahim bi ci topp mooy taqdimul yumna ala al yusra jiitalal ndeyjoor teg ci càmmoñ jullit lépp lu muy def na jiital ndeyjoor doora teg càmmoñ bi ci topp taqdimu zahiri dhira'i ala batinihi booy mesa sa loxo tikki jara bi ba ci conc bi li gën mooy nga mesa biti bi ba pare doora mesa biir bi tabaarakallahu danañ ñëw ci pratique bi mu gën a leer bi ci topp muqaddimihi ala muaxirihi di tàmbali itam ci tàmbali kaay ba ci mujj maanaam booy mesa sa loxo tàmbalil ci tikk jara bi door a ñëw ci conc bi waaye doo tàmbalee ci conc bi di wàcc jëm ci tikk jara bi kon da ngay tàmbalee ci tikk jara ba di wàcc jëm ci conc bi kon loolu moom mooy ngëneel yi moom it gis ngeen ko bariwul mu war a ñëw ak ñun léegi ci li nga xam ni moo koy yàq moom tiim mu ni wa nawaqiduhu li yàq tiim ñu ni ko waaw mu ni kal wudu'i niki njàpp la maanaam li yàq njàpp mooy yàq tiim kon leer na parce que jàngaloon nañ leen lan mooy yàq njàpp kon li yàq njàpp moom mooy yàq tiim kon da ngay delluwaat gannaaw nga seet lay yàq njàpp nga jàng ko xam ni loola moom mooy yàq tiim kon duñ ci jaaraat ndax day gudd mu ni nag wala tusalli deeful julli faridataani ñaari julli farata bi tayammumin ci tiim waaxidin bay benn maanaam benn tiim benn julli farata rek lañ ci mën a julli benn tiim kenn mënu cee julli ñaari farata maanaam mënuloo tiimal julli farata ak tàkkusaan déedéet benn tiim benn julli farata xanaa leer na
mu ni waman tayammama képp ku tiim li faridatin ñeel julli farata maanaam nga tiimal julli farata jaaza dana dagan lahu ñeel ko an nawaafilu naafila baadaha gannaaw bi mu jullee farataam ba pare bu dee da nga tiim julli farata ba pare su boobaa may nan la nag ca saasa nga jug def say naafila lu la neex ci naafila dan la koy may waaye nag julli ci beneen farata lan la dul may wa masxul mushafi laal kaamilu alquran may nañ la nga laal kaamilu alquran wa tawaafu may nañ la nga wër kaaba ga bu la fekkee makkatal mukarrama wa tilaawatu may nañ la itam nga jàng alquran waaye nag lii lépp lu tax ñu la koy may day fekk inna waa nga yéene woon bi ngay tiim ni su ma tiimee julli farata bi fas yéene naa ci julli naafila fas yéene naa fi tawaaf sama kaaba fas yéene naa laal kaamil alquran fas yéene naa jàng alquran yo da nga koy yéene waale ci booy tiim su boobaa dinañ la may yëpp nga def ko watta solat ak jokkoo bi solaati ci julli gi tabaarakallah mu ni nag walam yaxruj deeful génn nag al waxtu ba mooy la ma doon wax sànq booy tiim da ngay bàyyi ba waxtu bi jot nga door a tiim parce que boo tiimee rek da ngaa war a jokkoo julli gi ak tiim bi ñooy jokkaloo mu ni wa jaasa dana dagan ba tey bi tayammumi ci tiim an naafilati naafila dina dagan ci ki tiim mu tiimal naafila kullu ma dhukira waxtu maanaam lépp lu mu fàttali ko rek ci yin doon tudd ci jàng alquran beeg tawaafeeg boobu yëpp mën na ko def ci tiim ba waaye nag illal faridata ba mu des farata moom mënu koo julli lu dul def ko yéene boppam moom farata boobu mu ni waman solla képp ku julli al isha a gée ku julli gée bi tayammumin ci tiim qaama na jóg li shafi julli shafaawam ak wal watri ak wiitram baadaha gannaaw bi mu jullee gée ba pare min xayri taxiirin ci lu dul yéexee ko nag waaw kay yow da nga tiimal julli gée bi nga jullee gée ba sëlmal bul def baaqiyaatu saalihaat ca saa sa jógal nga def sa shafa witr boo defee shafa witr ba pare nag nga door a def sa baaqiyaatu saalihaat mu ni waman tayammama képp ku tiim min janaabatin fekk booba mu ngi ànd ak janaaba fala budda mënta ñàkk min niyatiha mu yéeneel ko maanaam yow bi ngay tiim da ngaa takk sobe amuloo ndox moo sangoo nga war a tiim pour julli xam nga da nga waroon a sangu door a julli amuloo ndox moo sangoo amuloo ndox moo jàppee su boobaa booy tiim ca tiim ba da nga yéene dañal sobe bi maanaam booy tiim da ngay fas yéene dindi sobe bi tiim boobu dana doy ci dañal sobe bi moo tax mu ni la laa budda mënta ñàkk mukk booy tiim fekk nga ànd ak janaaba nga yéeneel ko faw nga yéene ko door kay tabaarakallahu tiimal kon buntu bi fii la yam ci tiim gi bu ko defee insha allahu taala waxtu bi njatt nañu bu ñu dellu see àllarba bii di ñëw ñu def kayfiyatu tayammum maanaam naka la ñuy tiimee pratique bi bu ko defee ñu def ko buñ ci noppee nag door a dugg nag ca suñu ñett ya mooy janaaba xayd nifaas ñu jàngale woon janaaba ñu war a ñëw ci xayd muy deretu règle ñaata façon jigéen ñooy gis mbaax ñu wax ko ak kenn ku nekk ci ñoom ñooñu fan yin la may pour nga mën koo gis ak ya ca aju yëpp insha allahu taala waxtaan bii di ñëw ci loolu la ñuy dugg bu ko defee ñu tënk foofu wax ji yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla may ñu teewee àllarba bii di ñëw
ànd ak wér ànd ak tal bi jaay seydina muhammadin alayhi salaatu wassalaam. seen mbokk imam Cheikh Tidiane Gueye moo doon ñëw doon laayante yéen ak biir ci suñu wàllu diine di am mbégte di ñaanal yàlla Cheikh Abdoul Fattah Sall mi nga xam ni moom la yàlla baaxe mu ubbil ñu lu mel nii yàlla na yàlla kàttanal ko te yàlla mottali yéeneem. di nuyu di gërëm aussi di ñaanal yàlla suñu réalisateur yi nga xam ni ñu nekk ci caméra yeeg son beeg tabaarakallahu monteur ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla na yàlla yokku leen taxawu yàlla yokk seen wërsëg yaatal ko barkeel ko bi jaay sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam ak képp ku leen di jàppale ci liggéey bi. in uridu illa al islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين